mbok ñi sétane ci télévision Mukhabi Toun jëg leen jëf ci and bi ak koolu te bi ñu fassene ñoo ngi yeen ci xibaar yi diko do rek lu ci gëna fa ap kilif go xamantene nak xam dafa matchu ci yoon muy ki nga xamantene nak moy secrétaire général bu mbota bi nga xamantene nak mo ëmb atté kat ci réew bi mo moulay li di sakku nak ngir ñu amal ap ciopité ci constitution bi ngir ñu mëna rek wañ li nga xamantene nak moy ay yu jitu réew bu fexé ba rek yamalé ko ci ben ay bo xamantene nak dañuy yokku ap bi ap mbotay yu ndaw yo xamanteni nak don nañu amal ap xew xew ngir gëna doole li nga xam moy benno casket bi lolu nak ñu amal ko fi ci capital bu nok short ngir gëna rek ye ndaw ñi ci wote bu jewul FC Noadi bu dal dina jall nak jamono ji kon ci ñaarelu xadi bu championnat bu Afrique Ligue des Champions bu Afrique ginaaw bi mu rek kon amé ndam ci kaw li bu Trablus bu Libye bokki jeul len def niñ ko junjo won ci bop xibaar yi niñ koy doore kaddu yi ki nga xamantene nak xam dafa matti ci yoon don secrétaire général bu mbota bi nga xamantene nak mo ëmb atté kat yi ci réew mi moulay li di sakku nak ngir ñu amalay ciopité ci li nga xamné moy constitution réew mi li aju nak ci app yu jitu réew mi ñu fexé nak ba yamalé ko ci ben app bo xamné dañuy yok nak diir gi ba mu yegg ci juroom ñetti at yo xamanteni nak ken dootu ko mëna tollanti lolu nak mu japp ni buñ ko défé dina indi rek yamalé ci digënté pouvoir yi manam sañ yi nga xamanteni nak mom lañu sédalé mu di nak pouvoir judiciaire exécutif ak pouvoir législatif ul moulay di yok nak ci ay kaddom ne nak laatu ñuy amal ciopité yoyule nañu jangat mbir mi ba xam ana nan lañ koy défé ba bu ko défé ñu mëna top nak mbir momulé bu ko défé ñu mëna fexé ba yamalé gogulé mëna am ci bir pouvoir yi nga xamanté nak ñom lañu jox nguur gi nonu nak bu ko défé dinañu amal itam ay ciopité yu bari ci lu jëm ci ñaari sañ yi di exécutif ak judiciaire waye itam ak li jëm ci conseil constitutionnel nonu itam mu léral né nak dinañu fexé ba yamalé itam ñu fexé ba indi ay ciopité itam ci apuk ki nga xamanté nak mom moy procureur général bi nga xamanté nak mo nek ci ëtup atté kay gu kawé gi ñu fexé ba appam nak ñu yamalé ko ci juroom ñaari at yo xamanté ni kenn mënu ko tolanti nak nonu itam yenen atté kat yu mag yi nga xamné ño nek ci penc yi mag yi ku ci melni nak inspecteur bu conseil suprême ak ki nga xamanté nak mom moy procureur bu conseil suprême ñoñu bu cour suprême ñoñ ñep ñu fexé nak ba yamalé sen app ci juroom ñetti at yo xamanteni nak ken dootu ko tollanti ñu dal di tab bi dem ci leneen ci xibaar ci Nouakchott batay amal nañ fi kon ap taxaway bo xamanteni nak dafa jëm ci fexé ba taxawal ap marché bo xamanteni nak dinañ ko def ak ñi nga xamné ñoy wa génie militaire ngir ñu mëna rek jëflanté ak lu jëm ci mbënd bi nga xamanteni nak némé ko nañ ko ginnaw taw bi fi soté ko mo waral nak ay yaqku yu bari ci diwan bu Rosso ba ci diwan bu Rosso ci Tarza ak Bogué ak Brakna ñoo gis nak ndox mi amna lu bari ci ay jafé yu mu indil askan way yewoo ci diwan yoy le rawatine itam ñi nga xamanteni nak ñoo dekké fi tolok dex gi fi nak ci Rosso Mauritanie fofu itam bokku na ci kon liggéey bi nga xam war nañ ko fa amalat fexé nak ba gëna doole li nga xamanteni nak mo jëm ci système de canalisation bu diwan bu Rosso lolu nak bokku na ci jamono ji ap marché bo xamantene bokku nañ ci mudi ap marché bo xamantene nak taxawal nañ ko ci seen digënté ak génie militaire ngir ñu liggéey ko
niñ ko waxé won ci bop ak xibaax yapp mbotay yu pay ndaw yo xamanté nak dañu juk ngir gëna dolel benno kaskan wi amalon nañu ap xew xew nak fele ci diwan ci fi nga xamanté nak moy gox bu dar naim ngir gëna xamalé ndaw ñi ak woté bu jéwol ñu japp né nak ap occasion la ngir ñu gëna dolel li nga xamné moy benno askan wi mudi nak ap xew xew bo xamné ñu ko amalon fofle ci centre culturel bu dar naim ñu xamlé ci ki nga xamanté nak moy jitu mbotay bi di Abdoul Aziz Kan léral nak né nak xew xew bi lé ñi ko cëslayé rek kon ci mabbat gi nga xamanté nak jitu rew bi amna ko jëm ci benno askan wi ñu dolli ci ay cadeau mbatay mom kan ci kon mbotay bop nga xamanté nak samp nako fofulé leral na né nak ñu ko amalé rek ci Tesla yup bëgg bi nga xamanté nak jitu xew mi amna ko ngir benn askan wi naka nonu dina doon ab buntu waxtaan bo xamanté nak dina tax waaso yu askan wi yep mëna gisé waye mëna waxtaan ba jamm ak yoon mëna dox ci seen ëpp digënté deugal na batay mom kan kon ci xew xew bobu leen nak kon seen ëpp waxtaan wowule ak jëmukaay bi nga xamanté nak jamono ji amnañ ko ci benno askan wi ñing ko cëslayé rek kon ci gis gisuk ci touré bi mom Mohamed Cheikhoul Razouani mu aju ci benno askan wi waye ñom nak dañu fassiyene liggéey ngir jëmmal ko ci biir ndaw ñi ay mbotay yo xamanteni nak ay mbotay syndical yu ëmb ñi nga xamne ñoy jàngalé ci daara yi réew mi ñom ñay sako nak ngir ñu may leen ci nu mu gëna gaawé ñu gëssenté ak jitu réew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani ngir mëna waxtaan ak mom ak ci jafé jafé yi nga xamanteni nak mom la jàng mi di soxé waye ñu fexé nak ba tektal ko yoon yi nga xamne ci lañu mëna jaax ba mëna rek kon antul li nga xamne mom lañu wax école républicaine kon sakko ciakutef bi nak di yamok ay yeneeni ke syndicat yo xamanteni itam dañu yëngu ci walu wër gi yaram ñomit daldi fessel ne lank nañu ba teud na ci mbuxum bi nga xamanteni nak ñu koy amal ci seen fan yoyule waye itam fitnal gi nga xamne ñu koy fitnal seen nit yi bok ci mbotay mi ñaari ke mbotay yi lañuy sakku nak ñu koy sakku ci waxtu wo xamanteni lu ëpp ci gouvernement bi nak jamono ji dañu bëru ji manam ñi ngi ci ay vacances waye itam ci waxtu wo xamanteni japp nañ ni amna ay yeneen syndicat yo xamne bokku ñu ci ñom sax ña ngay amal ay ñaxtu ngir naqarlu jafé jafé nga xamanteni nak jamono ji mom lañu dundu ñi ñom ñi yëngu ci walu wërgeeram ak ñi yëngu ci walu njang ak jangale anjitu pa federation bi nga xamanteni nak ñoo yëngu ci walu mbay mi fa la nak ci diwan bu Tkharza mom Ismail Ahmed Aisha di xamlé ci ay kaddom ané gouvernement bu Mauritanie nak jamono ji li nga xamné moy mbay dundé bokku na ci li ñu gëna yittel jamono ji waye rek li dess ci mbir mi moy ñuy amal kon ap taxaway yo xamanteni nak dinañ gi nat li nga xamne ñi ngi koy liggéey wala dinañ gi nat tolway procédure wala politique yi nga xamanteni nak ñu koy amal mu jëm ci walu mbay mi lolu nak jamono ji mom lañu raflé ci walu mbay mi wala mom lañu manké jamono ji muy rek sa suné ñuy man di nat li nga xamne moy tolway liggéey bi nga xamne ñi koy amal ci walu mbay mi ci wenen wal ñom ñi nga xamanteni nak ñom lañu dalalon fi ci télévision Mourabitoun kenen ki di app ingénieur agricole Mohamed Salek Massa momit yëkëti ay kaddom né nak askal yi nga xamanteni jamono ji dañoo sukkandiko rek wala dañoo sukkandi seen ëpp dundu di jéggani ci bitim réew ngir du dundu askan yoyu nak sa suné dañuy am ay jafé jafé sa bu wa bitim réew amé jafé jafé ci wala production ñomit dañ koy yek ba taxna jamono ji bay lu doy askan wi moy li nga xamanté nak mo gëna pa am solo way li nga xamanté nak mom dong mo mëna tax li nga xamné moy sécurité alimentaire mëna pa sax ci réew mi
ñu daldi tabbi dem ci leneen ci xibaar ñew ci walu tagat ya xam FC Noir Dibou daldi nañu jall nak dam jamono ji ci ñaarelup xaj bu Ligue des Champions d'Afrique nam sax yakule nañu ci match bi nga xamanteni nak mom ñu doon laalé ak seen natango yu Ahli bu Tripoli ci match de retour bi nga xamné doon nañ ko amal nak beccuguk diber demba fa la nak ci Caire ci Égypte mudi ap match bo xamanteni sax dañu ci dak ki nga xamanteni nak ap attaquant la bu FC Noir Dibou mom Sekran Mohamed mom nak dañu ko daldi rek jox carton rouge ci danaka juroom ben fuk ak juroom ñentelup simili waye teewul nak nam yakule nañu ci match bi waye nak kon résultat bi nga xamanteni nak mom lañu amone ci match aller bi fi nak ci Nouakchott mo len may rek ñu mëna jall jamono ji ci ñaarelup xaj bi wara nak dajé ji kon ak club bi nga xamanteni nak mom lañu wax Coton bu Cameroun wala club bi ñuy wax Bamako bu Mali ñu dessandi batay ci lu jëm ci walu tagat yaram ak confédéral national bi manam coupe bu confédéral bi itam ñi nga xamanteni nak ñoy club bu Douane ñom dañoo mujj nak genn ci xaj gu jëk gi ginaaw sen match bi nga xamne mo doon laalé ak Senik Natango yu Soir Academy bu Guinée ndam demul ndam dikul kenn dugulul sa morom match bob nak ju non ko football nak besuk gaawo ci stade bu Lassana Conté ci Conakry nonu nak ñu japp ni Soir Academy bu Guinée ñom nak ño dal di rek jall ginaaw itam buñu amalé li nga xam mom lañuy wax kon nil ci sen ep digënté ak wa Douane fi nak ci stade Cheikh Ould Boydia ndam dikul ñu japp ni nak jamono ji lolou nak dafa dal di rek may kon club bi di Soir Academy bu Guinée mu jall rek ndax mu ëppalé bi club bu Douane mbokk ñoon sétane li leen di loon ci xibaar fi ni yama ngeen ci xibaar wala ti ñëkëti jotaay bu di neen leen fatali gënal fa ci bop xibaar ap kangam bo xam tane xam xam dafa match ci walup yoon mom di do nak secrétaire général bu mbotay bi ëmb ak atekati Moulay Ali di sakku nak ngir ñu amal ay ciopité ci constitution bi ngir yamale jitu ayup jitu rew wi ci ben ay bo xamanteni nak diir gi day nak juroom ñetti at mbotay yu ay ndaw do nañu amal nak ap xew fele nak ci centre culturel bu Dar Naïm ngir gëna rek dolel li nga xamanteni nak moy ben nop askan wi waye xamalé ndaw ñi ak woté bu jéewol bi nga xamanteni nak ñu ko cëslaayé bëgg bi nga xamanteni nak jitt programme am na ko ci ben no askan club FC bu Noir Dibou dal dinañu jall nak ci ñaarelu xaj bu Ligue des Champions Afrique ginaaw bi nga xamanteni nak am nañu ndam ci kaw Senik Natango yu Ahli bu Tripoli fele nak ci rew bu Libye mbokk ñoo sétane jeex lañ jëf fi li yama keen ci xibaar yi fatale leen ne leen mën gëna sétane at xibaar yi ak yeneen yu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipang Facebook ba ngeen di faral di jànnok moom ci ekran ñaanal leen jàmm di ko sakku ci leen jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar.